dafa wax ni jigéen ku ko mënut a muñ da nga koy muñal. jigéen ku ko mënta muñ da nga koy muñal. loolu nag ñun ñoo ko moom. bu la wóoree ne man ngaa bañ a mooy yàlla ci sa dund. bu la neexee mën ngaa bañ a sëy. waaye nag bu la wóoree ne mënoo ñàkk mooy yàlla yow da ngaa war a sëy. waaye nag boo ci duggee comme xam nga ne mënoo koo ñàkk moom jigéen muñal ko ndax boo ko muñalul du ngeen sori. moo tax Sëñ Fallu ne jigéen ku ko mënta muñ da nga koy jigéen ku ko mënuta muñ da nga koy muñal. ku ko mënuta muñ da nga koy muñal ndax boo ko muñalul du sotti. ginnaaw mënoo koo muñ te mënoo koo muñal loola mooy ci coono ngay dëkk ci xuloo ngay dëkk ci teesante ngay dëkk ci tontonte ngay dëkk ci defante ngay dëkk. bu la sa jabar ne benn nga ne ko fukk ça veut dire que taniwoo ko bu xëyee yow ay imuuram nekku fi ay gaayam ñëwuñu mu fas kanamam nga ne ko tey nga dee maa la ko gën a mën. bu fasee kanamam benn yow nga fasal ko sa kanam yóbbu ko Dagana su boobaa du sotti. kon faaw ñu di leen muñal ginnaaw mënuñu leen a muñ. loolu la Sëñ Fallu Mbàkke wax. Sëñ Fallu itam wax ne jigéen mënu la taxaw jub xocc faaw mu wéeru ci dara. kon yow mi boroom këram nangul mu wéeru ci yow. jigéen mënut a taxaw jub xocc faaw mu wéeru ci dara. kon yow mi borom sa naa dafa dégg. macha allah yow mi borom këram. nangul mu wéeru ci yow. wallaay yow sax la war a wéeru nag dëgg yàlla. yaa wéeru waayam ci borom këram rek la war a wéeru. nit ak i noppam ñu jur ko. daan la koy may mural la ko. yar ko jàngal ko. toqi ko ba lépp ne ci moom ñu jël ko nit ak i noppam jox la. sëñ bi kooku mënoo ko amul benn prix bu mën a jar ci àddina. barki Sëñ Tuubaa jigéen bu ñu la ko mayee boo ko mayee 1 milliard mérité na lu ko ëpp. boo ko mayee 10 milliards mérité na lu ko ëpp parce que nit la ak i noppam gu mat lim doon. waaye jural la doom jël sant ma jox la nag baa ma ñëw ci kër gi di wuyoo saw sant. bàyyi aw santu baayam di wuyoo saw sant. boo ko wooyee baayam woo ko mu wuy si la ba pare. bàyyi naa jaañ bay rek laay wuyoo. boo ko woowee baayam woo ko mu bàyyi baayam wuy si la. barki Sëñ Tuubaa. bu ko yaayam wooyee nga woo ko mu wuy si la ndax lan am na lu mu dégg ci yow kon loolu la Sëñ Fallu Mbàkke wax. Sëñ Fallu tekki itam mooy bu mujj bi ne nit soo bëggee seen diggante yàgg da nga koy jàpp ndax nit xajut ci ñetti baaraam. ñetti baaraam. nee na ñetti baaraam kenn xajuti. moo tax koo bëgg seen diggante yàgg da nga koy jàpp bu dëgër mooy nit kenn du ko cof ndax koo cof mu rot. laay. kaan yi da nga koy cof sànni ci gënn gi xorom da nga koy cof sànni ci cin li waaye nit kenn du ko cof boo koy cof muy wadd xajut ci ñetti baaraam. Sëñ Fallu nee na nit boo bëggee seen diggante yàgg da nga koy jàpp ak say loxo te bañ koo cof ndax nit ñi nag loo ci mën a dégg dañoo am fulla de koo cof rek mu rot dem yoonam. ñëpp fier ci seen bopp fier ci lañ doon. koo gis rek. wa kullu xisbin bi ma ladayhim farihun koo gis fier na ca lam doon fier ca kam doon boppam dong la bëgg a doon. moo tax koo cof mu dem yoonam. rawatina koo xam ne nag da ngeen a dund ba jamono boole leen. yow ku la cof nag. man dañ dul yàgg foo may cofe xam nga. ndax man jamono bi nga may doog a xam ngay xam ne man du ma ko ñu cof boo may cof may dem man borom Tuubaa dong moo daw sama yaram moo tax ku ma cof ma dem sama yaram déedéet dara dawul sama yaram. na ko ñëpp xam man dama koy dégg man